asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki talibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare ci jotaay bu tedd bi nga xam ne am nañ ko fii ci résidence Cheikhoul Khadim wala ñenn ñi di ko woowee kër mag moom tey ji nag di benn panub safar ñu daje fii nag fi nga xam ne mooy kër Sëñ Tuubaa gi jotaay boo xam ne ñu ngi ci feggoog sunu kilifa muy sëñ Abo mu Serigne Cheikh Say mu Serigne Chouaïb bu ñu ngi ñaan suñu borom mu gën koo yàggal te gën koo wéral ñu ñaan jotaay bi itam di jotaayub sàkku barke di jotaayub sàkku ngërëm buñ joxee sëñ bi dana ubbi bu ko defee leeral lan mooy illay jotaay bi bu ko defee ñu soogoo mën a sóobu ci yi nga xam ne moom mooy laaj yi ñu ngi wàcce foofu suñu kàddu jox ko di ko nuyu ci micro Al Khadimiyyah TV muy sëñ Modou Amar. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. waa Khadimiyyah yëpp ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Abo moom Serigne Cheikh Say mii nga xam ne moo nekk suñu kanam nekk suñu jëwri nekk suñu kilifa ci liggéey bi nga xam ni moo ëmb mbooloo mi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee diiwaan. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen dalal jàmm ñaan suñu borom subhanahu wa taala jotaay bi yëpp nekk jotaay bi yiw jotaay bi yokkute fépp fu suñ kàddu egg itam yàlla na fa yiw egg yàlla na fa xéewal egg ci daraje bis yu tedd yi nga xam ne moom lañ toll muy bisi Serigne Touba jërëjëf. jërëjëf sëñ Modou kàddu yi am na solo lool ñuy fàttali nag mbokki talibé yi nga xam ne ñooy teewlu jotaay bi ne tey jii mi ngi tolloog bisub ajjuma nag di la 18 août 2023 léegi nag ñu war a lancer programme bi nga xam ne waa diwaan bi nga xam ne ñooy saytu benn panub safar ba fukki fan ak juróom ci ndigalul Cheikh Bassoum Cheikh Abdoul Khadr di ko def ci liggéey bu sell te mucc ayib li nga xam ne moo ëmb loolu te ku baax kii jiite ko muy sëñ Abo mu sëñ Cheikh Say jox ko moom mii ndigal muy sëñ Modou Amar mu war koo leeral ci kaddu sëriñ bi laaj bu njëkk bi rek moom mooy liggéey bu tedd bi nga xam ne teg nañ ko ci seen loxo te ku baax ki jiite ko liggéey boobu tey bu ngeen ko bëggoon a leeral ci leeralinu gàtt woo xam ne jubluwaay bi lan la li ko ëmb lan la objectif bi lan la ci niñ koy waxee loolu loo ci mën a indi de façon ramassée incha allah. jërëjëf ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax di nuyuwaat mbooloo mi yëpp ñu fi teew ñëpp di leen ziare liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Abo mi jiite nag buñ ko doon tënk dañuy jàpp ne rek mooy xidma mooy liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasul radiyallahu anhu waaye nag muy liggéey bu rëy rëy ndax mën nañ ko defee fenn fu nekk mu nekk dugg ci baatub xidma waaye Serigne bi ci boppam moo ñu tànnal kër gi nga xam ne moo gën a tànnu ci kër yi Serigne Touba yi kër gi nga xam ne buñ doon xool digganteem ak Serigne Touba fa mu ne da ngay wax ne ay mètre rek la doon muy kër gi gën a sell ci këram yi kër googu la ñuy liggéeyee liggéey bu rëy rëy itam di ko liggéey itam ci jamono joo xam ne jamono ju tedd la damay wax ni bis bu tedd bu nekk rek la ko teral mooy la ca xew bis bi nag di bis boo xam ni bis yoo xam ne dañ ciy waajal bis bi nga xam ne moom la Serigne Touba liggéeyale boon boromam dem di liggéeyal boromam te liggéey booba itam suñu borom defal ko ci ndam defal ko ci tawféex mu dellu siwaat tànn ko muy bisub cantam suñu borom subhanahu wa taala waaye digal képp ko aju ci moom itam mu santale ko suñu borom subhanahu wa taala bis bi nag di bis boo xam ni bu ñu koy waajal li ci suñu objectif suñuy hadaf moom mooy fexe ba lépp loo xam ne si moom mooy bëgg-bëggub sëriñ bi ci gan ñi nga xam ne ñoo fi ñëw ci bépp manière ci toppatoo leen waaye itam fexe ba saytu leen ba ñu ñoŋ la yell ci ñoom ñu teewal ko ci ñoom loolu mooy xidma bi waaye ñu boole ci itam nag ibada bi nag mooy jàng alquranul karim di def njàng moom itam haddee Serigne Touba Xaadim Rasul loola bu ma doon tënk rek damay wax ni moom mooy liggéey bi nga xam ne moom la sëñ Abo yor waaye jiite ñu ci ñu ànd ceeg moom di ci liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasul radiyallahu anhu liggéey boobu itam nag ni ma koy waxee mooy liggéey la boo xam ni moom ci boppam moo ko nosal boppam ndax fi muy toog dina fi toog waaye dinay jóg itam di dem ci biir mbooloo mi di leen xool waaye itam lépp loo xam ne itam dañ ko war a leeral itam dinañ ko fekk fii leeral ko bu fekkee jërul muy jóg waaye liggéey la boo xam ni ci xam-xam lañ ko teg waaye itam ci ak taalibi fexe ba daal li sëñ bi waxan rek manziluna rahbun liman zaarahu nahnu sawaun fihi wa taarixu
wa kullu ma fihi xalaalun lahu illa lasi xaramahu alxaaliqu béréb bi dinañ ko taaral danañ ko naatal la nga xam ne moo war ci gan itam ci basaasatul wa ci ni ko sëriñ bi waxe dana am ci mbooloo mi kenn ku ci nekk tam dana la wàcce sa wàccuwaay ba nga xam ne moom nga yellool waaye lépp loo xam ne si itam lu dagal na ci biir dëkk bi itam te muy loo xam ne gan gi soxla woon na ko sëriñ bi dana fexe ba matuwaay yooyu yëpp teraanga yooyu yëpp itam ñu teg ko ca kanam ka nga xam ne mooy gan ga te sëmbartalal ko ba nga xam ne bu fa dalee itam mboolem la aju si moom ak lam ko aajowoo day ëpp waaye du yées kon loolu daal bu ma doon tënk ci gàttal mooy liggéeyal Serigne Touba ci mbooloo mi la fexe ba toppatoo gan ñi waaye boole ci ibaada muy jàngal Serigne Touba ay kaamil di ko def addiya te lépp nag ñi koy jàng di mag ñi nga xam ni sëti mag ñi nga xam ne ñoo liggéeyal leen Serigne Touba Xaadimu Rasuul radiyallaahu anhu ba làq ngërëmam ñoom ñooy yor njàng moomu waaye ñoom it ñooy takk seen i laxasaay ànd ak Serigne Abo fexe ba gan yëpp itam ñu taxaw seen wet toppatoo leen fexe ba kenn ku nekk jox la wàccuwaayam ak teraanga nga xam ne moo yell ci moom loolu bu ma doon tënk ci gàttal loolu mooy liggéey bi bu ko defee nag ñu def ko ay commission yooyu itam yaakaar naa ni dinañ ko leeral lenn lu ci nekk commission bu nekk nan la tënkoo ak lan lay liggéeyam waaye loolu daal mooy liggéey bi ci gàttal. sëñ Modou kàddu yi am na solo waaye dafay mel ne bu fekkee dañoo bëgg a joxatiwaat beneen laaj ci biir li nga doon yaatal léegi day mel ne kon ubbite gi alxuraan lañ ci tudd ndax buñ bàyyikoo ci jotaay bu tedd bi dañ jëm ci daaray kaamil ji jël leen fa xool njàngin wu sell wi nga xam ne da nga koy jàngee ci ndigalul sëriñ bi waaye loolu itam di ñu fàttali moom gi nga xam ne sëriñ bi moom na ko alxuraan nga xam ne luñ koy defal lu nekk rek ala kulli xaal dañ naan rek alxuraan lañ ci war a jiital naajaaniyal munzilu bil qur'aani xatta hadawtu mawrida zaman waaye nag buñ jëlee satub sëriñ Souhaïbou jiital ko ca loola day mel ne kon dañoo delloo mbattu ca ndaala ndax day mel diggante sëriñ Souhaïbou ak alxuraan moom na ko sëñ Fallou waxee woon rek ab dog la boo xam ne kay dóor ca digg ba moo dàkk diggu dog bi te dafa waxoon ne sëriñ Souhaïbou mooy dóor ci digg bi kon loolu looñ ci mën a indi. waaw comme ni ko sëriñ bi waxee rek kan ji kitaabullahi wal hadisu sëriñ bi ab dencam lépp ak bëgg-bëggam lépp mooy alquranul karim ak hadisu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam noonu nga ko waxee nag moom wax dëgg yàlla ngëneel la dañ naan fadlu taxsiis ndax kër sëñ Souhaïbou Mbàkke radiyallahu anhu képp ku ko tudd fii ci Touba sa xel dina dem ci alquranul karim yàlla defal sëriñ Abo tawféexi nag waa kër sëriñ Souhaïbou ci boppam tànn ko mu taxaw fii taxawaayu cirub waa kër sëriñ Souhaïbou Mbàkke ci wàllu ko li nga xam ne moom mooy waajtaayu màggal gi waaye itam mu ànd ak kilifaam muy sëriñ Bachiru Abdul Xaadir kon yaakaar naa loolu itam ngëneel lu mag a mag la li ngay wax nag ci sëriñ Abo ci fa nga xam ne moom la jóge muy waa kër sëriñ Souhaïbou loolu moom wax dëgg yàlla ba ci sëñ Abo mi foo ko fekkee bu fekkee nekkul ci lu jox soxal liggéey mi ngi ci alxuraanu karim ñoom ñëpp alxuraan lañ leen xamee alxuraan itam mooy seen lépp moom mooy seen ndàbb la nga xam ne moo gën a foor loolu itam dañ ko doonnoo ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul radiyallaahu anhu kon noonu la ñuy taxawee fii itam noonu la ko diglee te moom ci boppam te day jóg itam dem ca daara ja di dem jàng fa barkeelu fa doog a dikkaat coordonné nag mboolem li nga xam ni mooy liggéey beeg bànqaas yeeg yëpp yaakaar naa du ñàkk saa yu ngeen fay demee di ngeen fay koy gis moom it muy ñëw di fa barkeelu ndam ko daan defee man tam la leen di soññe nag ci ñuy bàyyi xel li nga xam ne mooy aadaabu tilaawatil quraanil karim toujours jamono ju nekk da ciy soññee di ma ci jox itam man ay orientation yoo xam tam moom laay jàllale foofa ba nga xam ne kilifa gu ñëw ak ku man di doon boo fa duggan itam doo am lenn looy xebat ci li nga xam ne mooy liggéey boobu nga xam ne moom lay liggéeyu loolu daal moom mooy taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy taxaw ci alquranul karim ji di ko njàng mu sell niñ koy waxe naka noonu itam ñu sàkkal ñu ab lim wax ni bis bu set nañuy fexe ba jàng juróomi kaamil moo xam tam du génn mbooloo mi nga xam ne seen ñoom ñëpp dañoo bokk ci seti mag ñi nga xam ne ñoo liggéeyal Serigne Touba balaa ngërëmal Serigne Touba ndax xam ngeen ni jàngalu alxuraan moom jafewut ci Touba gi dafi nekk ci ay daara bari na lool waaye li tax mu taamu seti mag ñi loolu secret la naka tam li tax mu taamu juróomi kaamil itam bis bu set itam loolu itam secret la ndax boo ko xoolee li ñu tàmbalee benn fan ba ca fukki fan ak juróom boo ko jàngee bis bu set juróomi kaamil day tolloog limu juróom-ñaar fukki kaamil ak juróom loolu nag day tolloog dunduk sëriñ bi loolu mooy taxawaay bi noonu itam la ci taxawee moom ci boppam waaye noonu mu ci taxawee ca daara ji itam noonu lay taxawee ci mboolem commission yi kenn ku nekk
dañ koy gaaral seen liggéey mu leen di jox ay orientation yi itam bu ñu seetee bi ñu ko commencé jëfe ñu koy teewal ci réunion yi di wax ni sëriñ bi kat wax na lii ak lii gis nañ ni liggéey bi jamono ju ci nekk dafa gën a jëm kanam mbooloo mi itam kenn ku ci nekk lañ la dénk gën ko maîtriser liggéey bi day gën di rafet di gën di noppale ba nga xam ne da ngay yëg ni man mi nga xam ne maa nekk adjoint sax daanaka sonnatuma ci mbir mi te loolu lépp nga ne li mu ngi jóge ci moom mii nga xam ni mooy jëwriñul Serigne Cheikh Bachir moom sëñ Abo ñaan rek suñu borom mu gën koo dëgëral bu baax a baax eggale itam ay mébétam ak yéeneem ba li mu bëgg lépp ci liggéey bi mu am ci lu kawe njortam ci saa yi ñu dajee rek daje buñ mujj daje mu gàcceel ba ñu weesu foofu daal lañ toll ci liggéey bi. sëñ Modou laaj biñ ci dolliwaat rek bala sëñ bee jël kaddu na xam naa ne du ñàkk mu rotal ci ay kaddu yu barkeelu yoo xam ne dañ koy barkeeloo ci jëmmam waaye bi ngay wax léegi rek dafa am lu rotaat ci sama xel muy xekk ma boo xam ne laxasu na ci li nga xam ne jiital ngeen sëñ Abo mii nga xam ne mooy sët la ci sëriñ Souhaïbou loolu xekk ma bi mooy fa maamam féetewoo foofu dafa mel ne bi sëriñ bi sanc dëkk bi am na mag ñu ko daan wax ne mooy daaru naar foofu la sëñ bi daa dalal gan ñi te ku wax dalal gan wax bernde ñu jox leen pàcc boo xam ne fii ci kër sëñ Tuubaa gi bernde lañ leen fi sant moo roofuwaale ci biir liggéey boobu tibbum ñam nga jox ko nit gis nga li ci yonent bi alayhi salaam wax foofu noonu ci mën a dikkalee loolu xikma la boo xam ne bi ngay wax léegi la rot ci sama xel. waaw loolu de moom xam naa ni kon dafa mel ni lu am solo la te it man gis naa ci itam kon noonu nga ko tuddee man sax mën naa am seetloo mu ko woon noonu waaye gis naa ci mu am ci xarañte itam ci loolu ñaar yi nga wax ni benn bu ci nekk daal dafa mel ni seen cër la woon mu am ci ak imtiyaaz muy fexe ba gan gu ci nekk mu mën laa jox wàccuwaay xam itam ni ñuy terale gan nag xam ko maîtriser ko ba ci orientation ci ñi nga xam ne dañuy yóbbu ay ndab ba ci yóbbu ay raxasu ba ci yóbbu ñi nga xam ne waaye ñooy waa collation sax orientation yi mu leen di jox wax dëgg yàlla fii ci moom laa ko dégg te nag bokk naa ci ay mbooloo yu baree bari kon loolu day mel ni loolu nga wax léegi ca loola rek la jóge ba léegi la ca des itam nag muy cër beneen ba ca des itam muy cërub alxuraan bi itam macha allah lenn lu ci nekk daal yàlla dimbali na ko ci bu baax a baax a baax mu mel ni itam buñ ko joxee nag liggéey bu mel ni itam taxawaay bi nga xam ne moom la ci taxaw moom feeñ na ci rafetal na ko taaral na ko jëmale na ko kanam bu baax a baax a baax a baax te lépp itam nag ngeneel li day dellu ci ay xalaatam ak orientation am ak pësteef nag bu ak pas-pas boo xam ne yow tey bu toogan ci sëñ Cheikh Bass mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ yow sax daanaka da ngay xeebaat sa bopp ci taalibe loolu lépp loolu la ci boole maanaam taalibe di la jox orientation yoo xam ne kër sëriñ bi itam niñ fi war a nekke war ma jiñ ci war a nekke bari na ci yaakaar naa yoo xam ne boo jàkkaarloog secrétaire général dina ko leeral orma yi nga xam ne moom la ñuy nekke fii bu loolu lépp mi ngi jóge ci moom mii nga xam ne kon li muy def da ko teg ci xam-xam waaye nag jiital nag li nga xam ne mooy ak taalibe xam-xam boobu nga wax nag li nga xam ne maanaam noonu lañ nekke woon ca kër sëñ Souhaïbou bu nag loola ba léegi kon dafa mel ni loola rek moom la jëlee iqtibaase maanaam xam-xam bii nga xam ne moom lay pratiquer fii ba ñun ñëpp ñu koy pratiquer ba liggéey bi gën a aw yoon jërëjëf. dañuy jox sëñ bi kaddu waaye dañ koy laytaaye rek ne dafa mel ne jëmmam bu ñu jàkkaarloog moom li ñu wax ne Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu taala anhu daan wax naan bu gisee jëmm ju am maru tar ci bëgg gis sëñ Tuubaa am maru tar ci bëgg a jànkoonteeg sëriñ bi jaxasoog moom Cheikh Abdoul Ahad nee du ñaan mukk lu dul rek mu dajeeg ku mel ne Cheikh Mouhamadul Bachir ndax bu dajeeg moom rek la mu doon wut ci sëñ bi ay la yéwén dana sawar a jàkkaarloog sëriñ bi wala dana ko yàkkamti day mel ne jëmmi sëñ boobu bu ñu jàkkaarloog moom ci li nga xam ne moom lañ naalal sëriñ bi di maamam day mel ne kon mat na sëkk ci ne gan gu ñëw am maru tar ci digg Touba rek bëgg fee ñëw boo nee rënkum ak jëmmam rek da nga xam ne kon Touba at mu jotati ku la ko wax da nga ñëw ku la ko waxul da nga ñëw. mbokki taalibe yi kon xam naa li moo nekkoon jotaay bi nga xam ne tey doon nañ ko amal fii ci bisub ajjuma bi war a tolloog 18 août 2023 waaye nag benn panub safar atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci ati gàddaay gi seen télévision alxadimiya ànd ak équipe technique bi yëpp dikk fii ci sëñ Abo ibnu sëriñ Souhaïbou buñ ko waxee rek sëñ Cheikh Say tàbbi na ci biir ñuy ñaan suñu borom gën koo yàggal te gën koo wéral ànd ak waa diiwaan mu ëmb ñi nga xam ne ay dereti ngërëm lañ ñiñ koy waxee jotaay bii nag di jotaay bu ngërëm jotaay sàkku barke moom it yàlla nañ ci dajeeg tawfeex sëriñ bi ak ngërëmam xam naa dañuy wàcce kàddu yi rek jox sëriñ bi mu ñaan ngir taarale ñu ko jotaay bi ba ñu yàgg fee daje téeméeri at yu tàmbalee ren ci daraje Cheikh Mouhamadul Muntaxa bismillah